Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Bonjour, bonsoir, salon, bienvenue mesdames et messieurs sur Baolcom. Amatine Numbekte, banner contentement de vous retrouver véritablement. Aujourd'hui, nous sommes en compagnie d'un artiste choc. Il est exceptionnel. Il fait son travail merveilleusement bien. Véritablement, nous sommes en compagnie de Guèye Ndiaye, l'un des meilleurs de sa génération véritablement. Il se nomme tout simplement Guèye Ndiaye. Il est Djourbelois, il est artiste filetti du Douanou Djourbel Label. Guèye Ndiaye avec qui nous aimerions partager un moment fort d'entretien, un moment de plaisir véritablement. war a waxtaan ak moom ci li nga xamante ne ni moom la jógee mu di compétition bu mag boobu nga xamante ne ñu ngi ko doon amal foofule ca Grand Théâtre ba nekk ca Dakar au Sénégal waxtaan ak moom ci li nga xamante ne ni moom moo di nan la ko doon waajee waaye itam fi ñu jëm mu di final bu mag boobu nga xam ne war na ko amal foofule ca Grand Théâtre Guèye Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax am nañu mbégte ak contentement di la dalal ci Baolcom ñu bàyyi la également nga nuyu ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo lay seetaan ci Baolcom. jaajëf Mbacke ziar bu wër bégee di am contentement ak mbégte bu mag a mag ci teew bi ñu teew ci plateau bi ci scène bi nga xamante ne ni mooy scène bu mag bi comme ni ma koy waxee parce que nag ay bawol lañ kon bu ngeen jëlee site bi vraiment dippee ko Baolcom damay wax naan à chaque fois ñi ngi leen di ñaanal suñu borom def ci koom-koom bi ngeen ciy sàkko ba képp ku fi ñëw jaare fa di béy saw koom saay su ne di béggee waa Jurbel gépp di leen jox seen yëguwaay di ziaru kulluhum ku yeewoo ci diwaan bi di la jox si yéeguwaay ak sa wàccuwaay di bëggee ñëpp jaajëf. Voilà, mesdames et messieurs, je suis à la fois ému et très honoré de vous présenter notre finaliste ci compétition boobu nga xamante nañ ko dara jàllee le défunt Doudou Ndiaye Coumba Rose mu nekk compétition boobu dañ ko ci rendre un vibrant hommage mu nekk itam lu am solo ndaxte icône la woon ci li nga xamante ne ni moom moo di art su génnee àdduna ñu koy ñaanal fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jugee yoon la le Sénégal tout entier daal di koy rendre hommage loolu moom moo tax ñuy wax trophée Doudou Ndiaye Coumba Rose xool ñi nga xamante ni dañoo nekk ci milieu bi ñu dajale leen foofu la ca Grand Théâtre defal leen ab compétition boo xamante ne nii bu ca kanamee tuuti ndàmpaay la danañu leen ko wax moom dina ci ñëw bu baax a baax en tout cas waa Diourbel gi yëpp nañu xam ne notre artiste Guèye Ndiaye dem na ci finale ci compétition boo xam ne dafay regrouper les 14 régions du Sénégal Guèye dañu lay bàyyi nga waxaat sa bopp ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo lay seetaan parce que am na ñoo xam ne xam nañu la ci li ngay amal mu di art bi mais am na ñoo xamante ne peut-être xamaguñ la kan mooy Guèye mi ñuy dégg. waaw bon jàpp naa ne nag wax dëgg yàlla Jurbel moom doonatuñ fi kuy wax ne que man maay diw parce que carrière yu 20 ans du caaxaan te 2003 lañ jël relève bi ci suñu waajur mu nekkoon koo xamante ne nii vraiment c'est un grand du lim ñu jur quoi mais ñun dañuy wax ne mooy suñu idole moo doon suñu royuwaay mooy suñu lépp di ko ñaanal yàlla woyofal suuf ci kaw muy suñu papa Adjuma Ndiaye nga xamante ne ni ñu mel moo ñu ko def bon Guèye Ndiaye nag doomu Jurbel la boo xamante ne ni fi la juddoo fekk fi baax fekk ko fi mais muy koo xamante ne ni tamit damay wax ne man jéggaaniwuma dara jàngaaniwuma lenn ci suma biir keppaaru papa laa màggee fa laa yaroo fa lañ ma formé tàggat ma def ma li ma doon tey di wax ne que tey amatuñu droit wax dëgg yàlla ci domaine bi ñu féete nii di ci def benn erreur wala lenn loo xam parce que benn héritage la boo xam dañ ko fekk ci famille bi tey buñ ne Guèye Ndiaye fan la bokk ñu ne ci famille Diab Ndiaye sama maam moo nekkoon grand chef tambour-majeur ci région bi seen génération jeexee sama papa ñëw jël relève bi def 37 ans carrière loolu yombul non si c'est ça yombul quoi tey mën naa ne kenn rek ci suma ay papa yu ndaw bokk na ci ay jaloore yu bari yu mu def ci Sénégal parce que dama de ba festival boo leen festival yi am Sénégal hors compétition lañ ko yóbbu parce que dara ñëw xuuf pa muy Aliou Ndiaye grand prix chef de l'État 99 moo ko jëloon yooyu ay ndam ñun damay wax ne famille lañ boo xamante ne nii wax dëgg fa yàlla yàgg nañ sigil Jurbel fu ne waaw surtout quoi ci compétition yi demee nii kon buñ demee mu demee nii dañuy wax ne que du ñun mais amuñu droit def lu dul lii aussi tamit waaw parce que kon dañuy mujjee poussé bi mu réer te wax dëgg yàlla du doon lu jaadu nag. donc dañuy def droit au but wax ci li nga xamante ne ni moom moo ñu gën a dajale tey jilee loolu moom moo tax que nga def le déplacement lan mooy trophée wu Doudou Ndiaye Coumba Rose bi nga xamante ne ni yow bokk nga ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy compétir foofule.
waaw en fait bon mën nañ ne tey li ko sabab mooy boo xoolee léegi métier yëpp a commencé yàqu rawatina nag suñu métier bi te paa bi man en 2000 en 2015 2014 yàlla dafa def ma jógee Diourbel demoon seeti ko bokkoon na ci waxtaan yi doon amal man ak moom mooy nan la ñuy def ba ñàkk aar bi parce que tey bari na ay xale yoo xamante ne nii ñu ngi commencé jóg te non seulement que li tax dëgg ñuy wax am tëgg tey mën nañ ne mi ngi aw ci yoonu woo xamante ne nii buñ ko teelul dagg alerte ñu ko lu bari dina ci yàqu. Bon finalement yàlla def bon li gën ci moom mu génn àdduna njabootam ak ñenn ci ñi nga xam ni mi ngi doon liggéey ak ñoom dans l'étranger ñu mel ni ay Japon ak yooyu na nag ñoom pourquoi pas bi parce que lii mébétam la woon te tey lu mu am ci àdduna aar moo ko may rawatina percussion ñu ne kon ñoom est-ce que jotul tamit ñu jóg pour jéem a xool fan la ñuy jaar ba saafara loolu ñu ne kon faaw ñu teg benn trophée muy une somme de 10 millions pour premier bi 5 deuxième bi 3 troisième position bi 2 ci la yàlla def nag vraiment bon yàlla dogal ñu bokk ci ñi fa teewal région yëpp teewal fa Diourbel mu nekkoon jogante boo xamante ne nii vraiment bon waaw yombul woon quand même yombul woon. Mais d'où vient l'idée de participer ci li nga xamante ne nii moom moo di compétition bi comment vous avez fait nan nga def ba bokk ci li nga xamante ne nii moom moo di compétition boo xamante ne nii c'est national. waaw xam nga nag dëkk bi fii mën na jaxasoo mais am na loo xamante ne nii buñ ko soxlaa ci biti dañuy xam nag exact ñi nga xamante ne nii wax dëgg yàlla am nañ compétence pour def lii waaw parce que tey foofu du woon tëgg moo xamante ne da ngay dem yóbbu ay clavier wala da ngay dem yóbbu ay cum mbaa nga yóbbu yenn instrument bañ nañ ko ba sax qualité sabar bi ñu soxla mooy originalité bi nga xamante ne nii moo tax ñuy wax sabar sénégalaise muy fooru cosaan bi nga xam moom la mag ñi doon foor moom sabar yooyu lañ soxla boo xoolee ci image yi par rapport ak sabar yi ngay gis parce que tamit li commencé yàqu ci tëgg mi dafa bari quoi dañoo xam te dëgg wax dëgg yàlla bon en fait am na ci sabar yooyu ñu doon tëggee tey ay tëggkat yu baree ngi ci Sénégal tey boo leen ko doon foorloo mënuñu koo foor kon déjà y a problème bon am na c'est vrai que yoo xamante ne nii ci ay relation lay doon ñu xam ne carrément région tel kat diw sàngam buñ ko contacter mën na demee nii ci la yàlla def am sama benn frère boo xamante ne nii foofu la nekk di ko nuyu au passage Baye Aada bon ci la ma woo téléphone expliqué ma ne ko bien sûr mu envoyé ma formulaire yi bon ñu xool documents yi ñu war a am yëpp ñu lijjanti ko déposé par mail yàlla def bon ñu validé ñu ni ñu commencé liggéey bi ci diir bu gàtt nag parce que ak prestation bu am doole bi fa gars yi def yëpp wax dëgg yàlla ci diiraan bu gàtt lañ liggéey. da ngeen a nekkoon def ay répétition ngir waajal li nga xamante ne ni moom mooy compétition bi. waaw parce que bon liñ soxla woon du tey tëgg mi boo xoolee tëgg mi ñu tëgg parce que tey boo xoolee tëgg naa fa Ardine wàcc Farou Jar dugg ceebu jën loolu suñu yaay yi xam nañ ko parce que su ma doon répété finalement sama koñ rek dem na ba mag ñi da ngay gis sax ne ñi ngi am lu ñuy fàttali ko loo xamante ne nii par rapport ak fii tëgg mi nekk léegi loolu aussi dinaa ci tàllalaat loxo suma naataango yi buñ seetaan ñëpp ay doomi géwél lañ te kenn ku ci nekk am nga waar ci li ngay def am nga ci part de responsabilité bu mag ñi biñ tollee fii ñu toll ñun sàmm nañ ko ba jébbal ñu ko ci anam biñ ñu ko war a jox ñun nañ seet yàlla rek waay suñu rakk wala suñu doom yi buñ leen ko buy jóge ci ñun di dem ci ñoom ñu jox leen ko ak méthode boo xamante ne nii wax dëgg yàlla dana mucc ayib. kon su ma la déggee bu baax dafa mel ni ñi nga seqal game bi dañu commencé yàq game bi ndax dégg naa la ngay lim ay xeeti tëgg yoo xamante ne ni man donc ci sama tolluwaay du ma ko faral di dégg ndax jamono ji ay suus taj ak yeneen xeeti tëgg yoo xamante ne donc véritablement moom la ñu commencé gis kon dafa mel ni yow sa moroom yi su ma la déggee bu baax a baax da nga leen di sànni ay pic tëggum sabar. waaw non doo am droit nag classe kenn parce que ñun loolu andi wuñu fi te jàpp ne ñoo gën a xeebu ci métier mi waaye daal ci gàttal élève bu njëkk te moo am ba léegi sax munoo dugg école rek na tak dem 4e wala nga dugg école rek na tak dem 3e wala nga dugg école na tak dem seconde non école bi élève bi dañ koy préparer foog naa à bas âge
mu am fu mu jaar am fu mu jaar ah bon ba jot a àgg fenn fii parce que loolu moom bokk naa ne mën naa ne tey bu fekkee da nga dugg tey ci côté enseignant bi lan moo tax jardin am sens boo xoolee élève bi jaar jardin ak élève bi jaarul jardin mënuñu doon benn léegi nag tey tëgg mi ñu ci bari dañuy dafa am benn étape bu ñuy tëb mooy comme li ma wax sànq ne la ardine farwu jar moom rey nañ ko ñaar yooyu dee na dañuy na naan bërëb rek dugg ceebu jën te ñett yooyu la woon da nga doon dugg ardine wàcc farwu jar dugg ceebu jën sóob dafa amoon rey nañ ko boo xoolee tëgg naa ko mbabas dafa amoon rey nañ ko boo xoolee tëgg naa ko tey bàkk mbaar muy nga xamante ne nii ci laa ëpp ay point man ci compétition bi 50 points laa ci am mooy bi may tëgg nga xamante ne man individuel kese maa doon tëgg kenn tëggul loolu la ñuy wax bàkk mbaar nga xamante ne nii bu doon ne tey école la dan naan élève bi nga xamante ne nii par exemple dictée xam nga du loo xamante ne nii da ngay jàkkaarloog moom ci table bi da nga koy maîtriser soo ko mën def n'est-ce pas loolu dafa am lu mu laaj te tey bari na ci ñoo xamante ne nii wax dëgg yàlla jot na loolu aussi dinañ ci lancer un appel boo xamante ne nii xëy na du doon région bi kese parce que bon site bi partout fépp lañ koy seetaan amaana ñi nga xamante ne nii ñooy kilifa yi ŋànk aar bi il est temps parce que lii boo xoolee moo commencé law ba ci monde hip hop bi côté mbalax bi mën na ne musique bi sax léegi yàqu na nga xam te dëgg seen métier bi aussi la même chose parce que affaire yi moo amatul malaan nu kiiraay boo xamante ne ni dina tax kenn ku ci nekk di sóoraal lu bëree bëri mais ci tënk daal am na ci tëgg moo xamante ne nii fii la yem de mënul yóbbu nit fenn. Voilà, mesdames, ici, à force de travail et d'abnégation, vous gagnerez une place. Actuellement, il est finaliste de compétition Bob Lenga Hamantene mom lañu darajale le défunt père Doudou Ndiaye Coumba Rose mu war ci finalu. Comment vous avez préparé ci walu mobilisation parce que gis nañu la nga déployer ñaari bus, il y a également une forte mobilisation des Diourbellois yu topone sa ginnaw. Te xam nañu né déplacer ay bus de Diourbel à Dakar, donc lolu ça demande des moyens. Guédiaye nañ la def ba déplacer ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ginnaawam parce que ku wax compétition véritablement wax ay fans yoo xam te dañu la war a gunge pour dooleel. d'abord bala may dem ci ñoon ñi may njëkk a jaajëfal mooy monde communication bi surtout seen genre kii muy gars yi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci côté réseaux sociaux yi mën naa ne man ñoom laa njëkk am comme force di nuyu ko mel ni seen PDG Kaggu ay Mbay Mara gars yi ci bari ay Mor Sène xëy na doo mën a lim quoi doo bëgg a bàyyi kenn mais damay wax ne que jot na gars yi gën leen joxaat cër yéen parce que nag bon man en personne laay wax man maa ngi leen di jaajëfal bu wër te kenn ku ci nekk li nga yor mu néew ak a bari maa ngi lay ñaanal suñu borom yàlla mu ful ko parce que yéen a ngi ci def benn liggéey bu mucc ayib boo xamante ne nii jot na gars yi gën leen jox seen cër gën leen jox seen gëdd man damay wax ne que avant affaire bi dem bay àgg fenn fii ñoo ma gënoon motivé daal parce que ku ci nekk booy partagé ak moom da ngay sentir fi muy teg affaire yi ak bànneex bi mu ci am nga xam ne que nekkatul yow nekkatul moom mais Diourbel la loolu aussi war na ku nekk di jaajëfal aussi tamit waa Grand Diourbel gi ma dëkk parce que ñu ci bari xëy na métti woon na maa ngi leen doon tànqal ci répétition yi di leen baalu aussi bi dem jotee aussi tamit wax dëgg avant may gis kenn ñoom laa njëkk a gis nag nga xamante ne nii tey fa laa juddoo fa laa yaroo sama lépp fa la mag ñi ndaw ñi suma morom yi ñëpp a ci jàpp gars yi kenn bawul affaire yi kii soog a ñëw nag ci biir Diourbel parce que amul quartier grand quartier yi fi nekk amul quartier bu ni ay nit jógewul dem loolu dafay wane que ne li ma waxoon sànq rek bon Bawol la du ñun Diourbel la du ñun dëkk bi la du ñun comme que nag bon tey ñun ñi nga xamante ne nii ñun ñooy nit ñi gën a xeebu ñoo ko xamee noonu asakama ñi nga xamante ne nii tey ñu ngi leen fi woowee ay kilifa parce que comme ni nga waxee sànq ci sa biir yi wax ñaari bi 60 places nga déplacé leen fi war leen yóbbu Dakar wala yóbbu plus de 120 personnes loolu yombul woon ci côté déplacement bi moyens yi xawoon na compliqué trop te aussi di lancer waat un appel ku mel ni suñu gouverneur bi ku baax la du doon sax somme yi mu lay jox wala yooyu mais accueil bi ak oyof bi Ibrahima Fall ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yokk ba mu yëg ko parce que nag kilifa la mais kilifa bu oyof la kilifa la mais kilifa bu baax la kilifa la mais kilifa bu mot lim doon la aussi
waaw di nuyu ko mel ni directeur d'emploi Pape Modou Fall moom it jàpp na ci affaire yi bu baax bu ci jàppul woon day metti si dañuy waxante dëgg. mais géej yuuxu nga baax ge de. waaw mais nit ki aussi dañu waxante dëgg ñun amuñu droit tooguñu fii di xalab kenn si xëy na nag li ñuy wax naan ku def dégg ku deful doo dégg dara ku def dégg moom daf cee jàppante wu ci da cee jàpp bu baax ku mel ni Kumba Cissé da cee jàpp madame Thiam da cee jàpp bu baax yaa ngi dégg ku mel ni suñu tonton Sayer Diop daf cee jàpp yaa ngi dégg Mass Ciment distribution da cee jàpp maanaam ku ci déggul sa bopp rek nag wax dëgg yàlla xëy na duñ sañee wax dara amaana mën na am dafa am fu mu la fekkoon da ngaa jàppoon wala yooyu waaye ñii ñuy lim daal maanaam ñii ñuy dégg seen tur dañ cee jàpp te bëgg nañ nag wax dëgg yàlla ñu gën cee jàpp parce que ndam li nañu waxante dëgg tey région yëpp koy xëccoo te jàpp naa ne mbégte la bànneex la muy fanaan si Diourbel ñun nag jàpp nañ ne lépp loo xamante ne nii xëy na xam-xam ci domaine bi ñu nekk moo ñu ko ci may dinañ def le tout bu dee jàkka nelaw lay doon wala ay sacrifice bu mu mën di doon dinañ ko jéem a def le tout def orienté ko te nag xel war na dal parce que demi-finale bi ñu doon def yombul tey ku mel ni sañ-sañ rythme xamante ne nii mooy famille waa kër El Hadj Vieux Sang Faye Mbaye Gueye Faye yewoo ca kër googu ay Jibi Diop Faye ay Alaaji Faye tey ñu ne ñoom lañ bokkaloon compétition ñun moom lañ bokkaloon journée si ak waa Louga te yàlla def ñun ñu génn première place yombul quoi si loolu am na lu mu war a def ci boppu Diourbel waaye si te avant ñuy jouer ñun joxuñu woon gëdd boobu it nag parce que jëmm yu tuuti na bon c'est vrai que ñu ci bari xëy na duñ comme ñoom jàpp nañ ne lépp Dakar la ñun bu ñuy soog a wàcc Grand Théâtre barke Seexul Xadim dafa compliqué si fu compliqué da ngay sentir jàppin bi dafay xaw a des mais ñun dafa am lu ñu gëm mooy métier boo ciy nekk da nga ko war a tarbiyu ba am maîtrise bi dina la dimbal ci lu bari waaw. Voilà, nous allons vous laisser regarder les images yi nga xamante ne nii jëlu fi la nga xamante ne moom moo di Grand Théâtre mais également vous laisser regarder la prestation que ci côté chorégraphie gis nañu également équipe bi nga xamante ne nii moom moo di son orchestre bi ko gunge keroog loolu lépp dañu leen di bàyyi beneen bi si ngeen dem ngeen xool ko ambiance bi nga xamante ne nii keroog Guèye Ndiaye notre artiste nous a proposé au Grand Théâtre National et puis on revient dans quelques instants ñu bàyyi leen ngeen découvrir loolu dem ñëwaat. Merci beaucoup ami très cher internaute gis nañu li nga xamante ne ni moom moo di prestation bu exceptionnelle boobu léegi nga xamante ne ni Guèye Ndiaye et son orchestre def nañu ko ci Grand Théâtre mais ñu gis la nga indi également orchestre bu mag moo xam ci ndënd yi moo xam également ci personnel bi nga xamante ne ni gunge nañu la loolee lépp équipe bu Guèye Ndiaye la wala da nga tànn ci Diourbel ñoo xamante ne ni dañuy def li ñuy def ñu gunge la keroog ci bis bu ni la. waaw man nag tey damay wax ne que bokk naa nag ci ñi nga xamante ne ni tey. aaru Diourbel bu doon bâtiment la doon naa ci ay briques yu bari néew na groupe booy dem Diourbel te élément bu ma formé yu ma formé nekkuñu fa du ma ne bu ma formé yu ma formé yoo xamante ne nii waaw ci suñu mbartu lañ naane waaw si noonu la demee yàlla mooy def loolu souvent waaw xëy na nag dëkk bi dafay nekk dëkk bu xaw a métti waxuñu pour frustrer kenn mais c'est juste rek pour andi ay leeral c'est vrai que yaatal nañ ndax bu dee ku mel ni Mor Talla Sène à l'âge de 7 ans la ñëwoon ci man ba bi muy am presque ay 20 et quelque ci suma groupe la nekk yàlla dogal léegi mu quitté ci ñun nekk ci Baye Serigne moom bokkoon na ci ñun sélectionné ak beneen élément bu ñuy wax Pape Mbaye moom il était Gossas la jóge woon ñëw fi ku mel ni Mbaye Fall aussi ak waaw Mbaye Sène tey mooy Mbaye Sow bi ngay dégg tey boo demee fu mel ni groupe waa kër Pape Mujjof Tama
nga xamante ne ni moom it bokk na ci mag di nekkoon ci Diourbel jël nañ fa Pape Diouf nga xamante ne nii moom bokk na ci éléments yi ma gën a neex nag ci éléments yi ma sélectionné parce que moom moo doon nekk ci suma gannaaw papa moo doon tuli sam papa nekkoon élément boo xamante ne nii bi may doon xale dama xamoon affection bi paa bi amoon ci moom ak fi ko sam papa tolloon moo tax waxuma dara mais su may tëgg di ko gis dafay am lu bari lu muy def ci man bokk na ci ñun sélectionné affaire bi nag dafa bëri ay opportunité parce que tey bu yàlla dogaloon tey ñu jël final bi ay tournée yu bari mi ngi taxaw te nag jàpp naa ne man loolu mooy suma gëm-gëm boo xam jàpp naa ne moom laa deseel population Diourbellois bi mooy togg ba li ñu am ñun ci suñu culture ma jël ko implanté ko fii yóbbu ko fu ne au niveau international loolu laay ñaan yàlla te tey Géej Njaay toll na foo xamante ne man dépassé naa wallahi azim xëy na loolu mooy tax sax maa gars yi duñu bokk ay gis-gis man gëmatuma ne affaire bi ay tànn biir la ak ay yéen ngénte rek loolu moom moo tax géej ñu bari léegi gisatuñ la ci yu mel noonu ci tànn béer yi comme ni ko ñi nga xamante ne actuellement ñoom ñoo nekk ñenn ci ñoom génn ci yow léegi xew yeeg yu ni mel kenn gisatu la ci lan moo waral loolu. pourtant maa ngi ci ba léegi man nag kase bee tax ñu bari sawaruñ ci man de dafay lakke de parce que man gëmma lii gars yi gëm ñëw nit fay la nga war koo tëggal li may wax nii ñii seetaan émission bi nañ ci am nañu ko mën a confirmer weekend passé rek avant may dem Dakar kër gu mag laa tëggee wuti kër jóge Kébé mais man ay 100 000 francs ak i 125 000 ak yooyu wax dëgg yàlla génnewu ma am na nag ay artistes yoo xamante ni dama leen di bége ci côté boobu parce que bokk nañ ci ñi nga xamante ne ni wax dëgg yàlla ko ci côté kase bi waaw non ñu ngi ciy reyante mais est-ce que aussi ñi nga xamante ne dañuy laal weccet du door gi la ñu door di ut tour parce que bu fekkee tamit prouvé go boo bëggee laaj yenn somme yi est-ce que loolu nit ñi duñu la ko bañal. non loolu question de gëm-gëm la rek parce que tey am na artiste boo xam doo bëgg a tudd ko tur quoi mais man dama koy jaajëfal damay rafetlu liggéeyam aussi parce que am na fu mu fekkoon affaire yi man affaire yi am na fu ma ko fekk en 2003 am fu ma ko yóbbu mais am na artiste boo xam Diourbel am na fu mu fekk affaire yi dañuy waxante dëgg am fu mu ko yóbbu si am fu mu ko yóbbu benn niveau boo xam niveau bu baax la si dañuy waxante dëgg parce que dañoo xam ñun yu baax yooyu buñ ko waxalantewul kenn du ko waxante da ngay mën a sax tur bi bàyyi sëriñ si dañoo waxante dëgg man noonu laa mel ni comme ça dafa am fu mu fekk affaire yi am fu mu ko yóbbu benn niveau boo xamante ne nii ci kose kase moom da ngay d'accord si non si osé gëm ne affaire yi boo xoolee moo ko may mu dem ci fi mu ci àgg barki Seexul Xadiim man lii laa gëm dafa am fu mu fekk affaire yi am fu mu ko yóbbu au niveau boo xamante ne nii yaa ngi dégg tey vraiment muy man di kenn kum ci mën di doon am na lu mu la apporteel parce que ki jàpp ci scène bi xëcc comme moom moo ko teree yëg benn coono bi ah mais bu fekkee ñun ñëpp dañoo bëgg a gëm ne tëgg mi waa si ba léegi da ngaa war a dem tëggi programme nag ay 50 000 ay 80 000 kañ la affaire yi avancé dem fenn. mais yéen artistes Diourbellois yi gis nañu ne art dafa xaw a dee fii nii ci côté Diourbel tey bu ngeen xoolee ci wàllu culture centre culturel de Diourbel dañu ko defar rien que pour les artistes mais du ñu leen gis ngeen di def ay show yoo xamante ne ay entrée la pourquoi soirée sénégalaise samedi yéen côté artistes yi aussi est-ce que seen liggéey ci diwaanu Diourbel Label desul ndax public bi aussi li leen di déplacé mooy une bonne production de qualité est-ce que yéen artistes yi aussi yéen côté boobu desu leen ci ginnaaw est-ce que ñàkk liggéey desul ci côté boobu noonu. waaw xam nga nag loo gis dafay am cause man pour man loolu li ko njëkk a impacté mooy problème mu salle bu baax si Diourbel problème mu salle bu baax la gars yi njëkk a am muy benn boobu moom autorités yi laa koy sëf ñoom la mais beneen bi aussi artistes yi fii dañuy waxante dëgg rek xam nga sànq wax naa lu baax mais dinaa wax lu négatif ci ñun dina am ñu mu dul neex mais am na ci ñoo xam nag wuñ jox mbir mi gëdd pour liggéey boo xoolee li ñuy joué ci événement yi la ñuy bëgg a joué soirée loolu aussi tamit mënoo bëgg a ñëw tànni biir wala nga ñëw ci ngénte wala jàkkaarloo consommer même chose soirée am nga ñëw bëgg a consommer waat même produit bi du benn man tey Bawol rythme moo dem compétition mais sama orchestre étoile di Bawol la tudd boo duggee YouTube seetaan sumay prestation da ngay xam ne du benn produit yi mënul nekk benn mënoo bëgg tey par exemple war a jouer soirée boo xamante ne nii sa classe gi ñoo fa bëgg a ñëw ah
te ñetti nit ñooy daje ci prestation consommateur bi nga xamante ne nii c'est un mélomane sans li muy déglu ci bopp bi lay jëm ak ki nga xamante ne nii li muy déglu ci xol bi la jëm pour békke quoi ak ki nga xamante ne nii li muy recevoir ci élément de corps yi ñoo ko war a recevoir mooy ñuy fecc léegi nag ñett ñooñu boo leen mënul satisfaire yaa day xaw a compliqué nit ki dafa war a toog di consommer ci bopp xam ne kii li muy wax nii non bi gaa yi nelaw dafa liggéey ki nga xamante ne nii dafa mer jóge këram bon ba nekk feneen nga dugg ci biir xolam la fa nekkoon ci naqar nga génne ko vidé ko ba mu set def fa bànneex bégloo ko ak ki nga xamante ni moom na neex rek na xumbuta dagan léegi nag gars yi daa mel ni ci boobu lañ gën a concentré wu suus tej di daal xam naa ne bëgg nañ ko lool ah waaw alors dañuy revenir at ci li nga xamante ne ni moom moo di final bi nga xamante ne actuellement yéen ngi koy waajal mu nekk vraiment benn trophée boo xamante ne ni tey boo ko jëlee dina am lu muy marqué ci sa carrière parce que 20 ans de carrière ñu dara jaale la benn édition boo xamante ne ni ki ñu ko tuddee buñ ko waxee wax sabar mu di Doudou Ndiaye Coumba Rose loolu boo ko jëlee dina am lu muy def lool ci sa carrière bi nga xamante vraiment vous méritez une récompense mais gagner la finale de Doudou Ndiaye Coumba Rose loolu récompense gënu ko rëy tey ban taxawaay nga ciy am yow en personne mais également ñi nga xamante ne ñoo la war a gunge ndax dañuy wax peccum ndir bu neexee ndey moo jàpp ca mbagg ya am na loo xamante ne soxla nga ko comme mobilisation moo ko jëm ci côté public mais également comme dëgërlaay ci ñi nga xamante ne ni ay autorité lan ci wàllu koom-koom ndax ñii bu ñu mënee ñëw ñii dañuy mënee ca beneen boor doon bu ñu ñëwut côté boobu noonu ma bàyyi la yow nga doxal. waaw xam nga point bii nag fi ñu toll nii daf may man pour man mooy moo ëpp solo ci émission bi parce que tey boo xoolee Diourbel bokk na ci ay compétition yu bari yu ñu doon dem li leen fa doon néewal kattan mooy manque de mobilisation ñi nga fay dajal di ko joganteel dañ la fay ëpp mbooloo trop te nit ki gestu gis ñi mu dëkkal dafa am jom ak fit ak ngor ju mu yee ci moom parce que keroog buñ nëbbantewul man bi gaa yi ne tàgg boo rido yu ubbeeku ma jàkkaarloog waa Diourbel yi xam ne ñi ñoo ànd am na ci ñoo xamante ne ni tey dañu bàyyi seen kër rien que ngir yàlla mais du sama jëmm mais rien que Diourbel moo leen tax a jóg Allah day am leneen lu muy def ci yow foofu ñaq naa fa ñaq boo xamante ne nii dafay wax ne am na beneen doole bu mu def ci man parce que jour boobu sax añ defuma ko pour te dire doo tal yooyu man ma nekkee ci liggéey du ma tal lekk tey Pape Modou Fall taxawoon na ci taxawaay bu am solo jënd na bloc fayal ñu biis loolu tey wax dëgg yàlla bu koy def defalu ma ko Diourbel la ko defal waaw ku mel ni Kumba Siise fayal ñu biis geste bu am doole la yooyu ñu ngi doon xaar ci yeneen politiciens yi loolu wala boog yeneen kilifa yi nekk Diourbel ñu ngi doon xaar ci ñoom loolu ku mel ni docteur Malick Guèye dafa lii sama essai rek woo ma téléphone géej mu ne ko amu na ma c'est vrai que bon tel mais damay participer jàpp ci affaire yi barke Cheikhul Khadim jàpp ci bu baax a baax bon tey côté déguisement yi noonu aussi biñu demee ba jaaxle Pape Modou Fall la ñu woowaat kon xam nga sànq li tax ma ne la daf cee jàpp dëgg la biñu demee ba tolli benn moment bi moom laa woowaat téléphone na ko mbër naa ma ne ko groupe yi région yi ñu ngi joué de ay déguisement yi rafet lañ joué te Diourbel waru cee des gannaaw mu ne ma doo choisir ma expliqué ko parce que ñun Diourbel dañu am suñu drapeau tey boo nee Touba Ndiarème nga ciy teg kon fu ñuy dem bon c'est vrai que bëri na ay tarixa yi fi nekk mais nag bon drapeau maam Cheikh Ibrahima Fall lañ porté def black and white noir et blanc bi foog naa bi gars yi génnee wax kenn dàquñu fa déguisement ñëpp dañoo fàtte woon seen bopp kon ku mel ni ministre Fatou Diané nag jot na wax dëgg yàlla ñun say doomi dëkk lañ munoo am lu ñu gën amuñu lu la gën laa fa passé ñëw nañ ba sa kër yaa ngi dégg nga yónni sa secrétaire mu ñëw ci ñun li may wax nii nag man samay wax nii lay demee de jàbbaloo ànd ak moom ñëw toog ñu expliqué wax lépp ci lan la doon xaar xamuñu ndax daa fekk nga jàpp wala déet mais yow kenn warulaa jiitu ci mbiru Diourbel parce que tey yow la yat wi dal yaa fi ministre de la femme yaa ngi dégg nekkal fi Sénégal gépp mais rawatina nag bawol yi kon bu say doomi dëkk di jóge fii di dem compétition bu toll ni compétition bi ñuy dem kenn waru la cee gën a mën a jàpp comme bi ñuy dem nee rëccoon na la mais final bi nii waroon nangu kenn ëpp la ci doole de
lii nag moom lii nii bëgg nañ nga jàpp ci bu baax ba buñ fi toogaatee wax li nga def mu neex bawal bawal yëpp dañoo war a dem war a yóbbu lum dee juróomi biis njaareem bëgg nañ secteur bu nekk am ñu fa jóge 4 grands quartiers yi Grand Diourbel ga ma dëkk ñaari biis jóge fa dëkk bi toj ah Moustapha Guèye aussi bëgguñoo bàyyi kenn ku mel ni ay docteur Camara mais nañ ñëw jàpp ci affaire yi bu fekkee ne dëkk bee lañ ñor gi ñuy wax nii te gëm nañ ne dëgg la ci ñoom waruñoo nangu Pa Modou Fall di leen ko yóbbul de sama waa ji nag ndama ngi ci gàccee ngi ci te jàpp naa ne du nga yéen wax dëgg yàlla nag parce que tubaar fakàlla macha allah bawal jom ja day bari jàpp leen ci ñun yéen la ñu am te wax dëgg fa yàlla tey bëgg nañ fépp foo xamante nii te ngeen fa suñu tànk Diourbel mënu faa siggi parce que Diourbel siggi mooy seen siggi te yéen Diourbel am ndam mooy seen ndam te vraiment kenn ku ci nekk ci yéen bi mu jàngee ba am lijaasa yi mu am fexe na ba ñu dégg ko ci kàngamu njaareem yi biñ ko déggee ci kàngamu njaareem yi fexe ngeen ba bañ dégg la ci kàngamu Sénégal yi kon nag ci domaine bi ngeen féete yéen seen jaan wàcc na ñun nag domaine bi nga xamante ni ci la nekk ñun ñoo soxla seen appui di seen i doomi dëkk te fépp fuñ teew yéen leen fa teewal ñu ngi tàllalaat ñëpp loxo di leen wax ne kaay leen jàpp ci parce que noonu la war a demee nag wax dëgg fa yàlla quoi waaw noonu la war a demee alors noonu lay demee kon compétition Bangok final Bangok Guédiaye seen doomi Diourbel un artiste vraiment exceptionnel pétri de talent qu'on ne va plus présenter 20 ans de carrière c'est pas un jour ou bien 2 jours c'est des années yi nga xamante ne liggéey na ko pour Diourbel Diourbel gi yëpp ñoo war a déplacer parce que compétition bi c'est pour les 14 régions du Sénégal quand Diourbel se déplace la population doit se déplacer également pour accompagner notre jeune artiste Guédiaye vraiment ñi ngi lancé un appel à l'ensemble des autorités de la région de Diourbel képp koo xamante ne Diourbel waa nga rek na nga jóg jàppale ko ñu dem indi li nga xamante ne ni moom moo di ce trophée pour hisser le drapeau véritablement c'est tout pour aujourd'hui Guédiaye amoon nañu mbégte ak contentement fegoo ak yow plateau bi ñu bàyyi la également nga tàggu ñi nga xamante ne ñoom ñoo la doon seetaan ci Baolcom rendez-vous bi kon final ba waa di am contentement ak mbégte rek di ñaan nag bon yal na site bi gën a kalaate gën a toj àdduna bi ah gën a riis gën a neex gën a yaatu gën a gën parce que nag man bu ma déggee képp ku créer dara rek ak lu mu mënti doon jiital ci Bawol daf may touché parce que bi may am gëm-gëmu 2003 di jël sama turu groupe di ko tuddee Bawol rythme boobu laa gën a doon sa xale c'est ça kon te tey Bawol yaa ngi bari ay Bawol lii ba Baolcom ah te nag ñun ñëpp koom-koom a ñu tax di reyante yàlla yaatu gën a neex di jaajëfal population Diourbel waa bépp di wax ñëpp ne leen manko takk jóg dem jëli ndam li andi ko fii ci Bawol féete ko la 30 novembre incha allah mu war a neex te yàgg lool. Alors, mesdames et messieurs, le 30 novembre, c'est la finale de Guédiaye, notre artiste, véritablement. Vous êtes tous invités. Yéen ñëpp ñu ngi leen ci woo final bu mag Bangok trophée bu mag Bangok trophée Doudou Ndiaye Coumba Rose dem jëli ko foofu la ca Grand Théâtre National parce que c'est le Sénégal en miniature. Mesdames et messieurs, le rendez-vous, c'est le 30. ñu jox leen dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf amis très chers internautes. Merci beaucoup. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.